salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen ziar di nuyu ñëpp di ziar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah. ñu wax ñii dañuy seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngeen mën a abonné wu si suñu chaîne. Adresse bi moo nekk fële ca cité Aline Sow bi nekk ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa ji boo ñëwee ci numéro yi ñu lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëwee foofu incha allah boo ñu woowee wala nga envoyé ñu message ci ñaari numéro yi bu nekk am na WhatsApp lu ci mënti am rek sëñ bi soobee yàlla dina la tontu sëñ bi tey dañu bëggoon waxtaanee rek ñi nga xam ne dañoo nekk seen place yi ak kër yi léegi dafa xaw a doy waar. ñu bëggoon waxtaanee kaaraange pour kuy sàcc. waaw wàllum sàcc nag mag ñi daan nañ ci liggéey mbir yu bari daay nag émission fi ma fekkee la daa fekk ñu nekkoon ci yoon. waaw ndeysaan moo tax waaye daal li waa ji naan lu jot moom defal rek. waaw mooy gën ndaxte ñun daal amul nu lu du ñu ñuy seetaan. danañ ñëw nag si yoo xam ne danañ ko may nit ñi. waaw yoo xam ne mën nañ koo jëfandikoo fanu nekk su ko defee ku ko ci jëfandikoo kenn du dugg sa kër di ko sàcc kenn du dugg it sa bërëb boo nekk di fa sàcc kenn nit du ñëw di la fekk fa nga dëkk di la rey mbaa di la gaañ wala di lay def lu ñaaw te nit ñi nag réew mi dañoo toll fenn foo xam ne nit ñi ci bari ngoru muñ amuñ ko ñoom nañuy am nay neex rek tey nag yi ñu leen indil dafa doon mbir yu am solo mbir yu am jëriñ dinaa am yoo xam ne moom munul ñàkk faaw nu may ko nit ñi ñu jëfandikoo ko fan nekk waaw bi ci njëkk nag mag ñi daan ko jëfandikoo seeni jamono lu ci baree bari bu ñuy sañc kër dañuy bind xuraysin lii laa fi xuraysin waaw dañ koy bind ñeenti yoon dañ koy bind ñeenti yoon yi day doonaat yeneen ñeenti yoon yu nekk ñu boole ko benn këriñ comme nii tey day bind 4 lii laa fi xuraysin 4 fois 4 ñaata la lay jox 32 waaw 4 fois 4 16 non 4 fois 4 16 4 waaw boo ko fois par 2 lay doon 32 dégg nga 16 lay doon 4 fois 8 32 4 fois 8 32 waaw 4 fois 4 16 yow yaay ko 16 lay doon léegi nag dañuy jël 16 kayit yooyu par 4 lañ koy def këyit bu nekk benn këriñ la ñuy jël jiital ko ci boole ko benn pattu carax ngi dégg bu baax benn pattu carax boo xam ne xamuñu borom dañ koy for rek boole da nga koy for rek dégg nga moom nga koy boole ko ak wëtteen nga jël loolu suul ci koñ bee jëlaat beneen bi boole ko këriñ ak pattu carax boo xamul borom bi suul bee mooy benn bu nekk nag benn lii laa fi benn 4 fois lay doon waaw ba 4 côté yi mat voilà ŋàllil bunt yi waaye yow ŋàllil bunt yi laa wax ŋàllil bunt yi bul tëj ku ñëw day xool waaye du jël day dem te kër gi dund du fa ñàkk mukk mbaa xam nga ni xuraysin képp ku sunu borom dogal mu bind lii laa fi xuraysin 92 yombul nag sangoo ko ci digg këram wis li ci des si waañ ba du ñàkk lu mu dundee ba ilaa yawmi diin dëkk bi dëgër na wala événement ñëw na xar amut wala bëy na tëdd di nelaw da koy am moo tax xuraysin mooy lépp gis nga 300 xuraysin ndaw loo bëgg ci jamono mu moom ko fexeel nga bindal ko 300 xuraysin mu sangu ci naan ci ba mat 7 jours surtout mu koy sangoo kër goo xam ne dañ ko faroon xeeb dana dem ba yor waa kër ga te xuraysin mooy lépp yow mbaa xam nga ni football rek nii xuraysin ku ci def 4 fois ci camp tufli ko fa camp yooyu ub nga ko
te yu yomb yooyu moo tax mag ñee baax te connexion mooy lépp dégg nga moo tax nit ki tey loolee bu ko defee ci këram kenn du fa dugg di fa sàcc xalaatuñ ko ba léegi mi di nit du fa dugg di fa sàcc nit ki su suñu borom dogalee muy sanc kër bañ kenn dugg fa sàcc fa mbaa toroxal ko fa wala ñu gan ñëw fa fekk fa ñu taal muy bañ loolu boobaa day bind ñetti yaasin bu góor bu jigéen bu ngóonu ngaana mu leket mbaa ndaal mag ñi nag ndaal lañ ko daan defee mu def ci 3 kilo dugub gas ci kër gi ci digg kër gi mag ñi nag daan nañ jël kilo dugub kilo mboq ak kilo ceeb ndax loolu la nit ñi di dundee daal koy def ci biir ndaal yi waaye téere bee jiitu ci suuf la téere bi di nekk ñu sotti ceeb sotti dugub sotti mboq jël perkaal ubbee ko ba mu dëgër suul ci digg kër gi kër googu du ñàkk dund te kër googu kenn du fa toroxal nit mu ko mënu ne dégg mag ñi daan nañ bind sóoratu Rahmaan ba mu jeex ñu sox ko ci béjjënu kuy suul ko ci buntu kër gi incha allahu rabbi kenn du fa dugg di sàcc loolu mag ñi daan nañ ko def lu bari xam naa ci góor goo xam ne ku ñëw loolu la daan defal kër it léeg-léeg nit yor ko bañ nit guddi dugg fa waaw boobaa da ngay ut faaru mbaam càmmoñ bi bu nekkee nag da nga ko bëgg a aaraale si sàcc day wut faaru mbaam càmmoñ bi bind yaasin benn yoon laxasee ko suul ko ci kër gi nitu guddi du fa dugg seytaane du fa dugg rab du fa dugg baa xam nga ni ku dugg kër gu ma dëkk saña la waat ni fameem yëpp a set man fu ma dëkk nitu guddi du fa dugg ku ñuy tooñ du fa dugg moo tax sama kër koo fa fekk mu dugg fa waatal ci yàlla ni fameem yëpp a set waaw ndax karaamatul xay ni goo xam ni mag ñi daan nañ ko liggéey waaw karaama goo xam ni mag ñi daan nañ ko liggéey karaamatul xay ni mooy loo xam ni tey ma jël li làq nga kii ma génne loolu karaamatul xay ni mooy nëbb gu feeñ waaw waaye karaama goo xam ni la maa ngi koy liggéey la si bërëb bu ma nekk dama ko cay def waaw léegi koo xam ne nii dañoo sàcc ay mbiram ba pare mu dem léegi bëggoon ku ko dimbali pour mu gisaat ko wala ki ko sàcc dama koy jox lu yomb na dem ba fi ñu ko sàccee mu wut kutt yombatul de bu xaj mu ray ko fa ne ko fa ray mag ñi sax dañ ne woon da nga ci jàng benn tabat mais day dee de waaw même mbott nii tey boo xaree biiram fu ñu la sàcc nga jàng ci 3 tabat ya daa xar biiru mbott rek raay ko fa sa waay loolu beneen biir la ka ko sàcc day niwi comme mbott waaw mbott heure bu yuuxoo newi day newi kay carrément moom moo tax sàcc dafa dangereux waaw nit it tey buñ ko sàccee mu metti ko torop wala mu bëgg mu feeñ loolu moom man maa ko dund sama kàttaa gi sa oto nit a ko jël doon lu ñu waddal wala kii nit a ko jël ndax soxor te ma mën laa wax ni diw la doomu diw seet du fen ndax moom rek a fa nekk waaw diw la doomu diw te dañoo raxas oto bi teg ko moom mu ñëw jël soxor képp la ko tegoon de dégg nga da ngay fexe nga liggéey rawaxaan bi yaa barxayulaa rawaan bu yéeme la gis nga boo liggéey yaa barxayulaa 70 am na xaatim boo xam ne bu wëree da ngay bind yaa barxayulaa xaatim bi sax soo xoolee ci kaw ngay bind kii bi liñ la sàcc doonu mu rabaa boo xam ne ci digg bi la déedéet ci kaw nga koy bind yaa barxayulaa ngay liggéey 70 nga ñaan yàlla ki ko jël na ko indi fu mu mën a nekk du am jàmm tànk indiwu rawaan bu gaaw la ci feeñaa sàcc am na nag mag ñu ko daan bind ci kuur mu feeñaa sàcc waaye mu nga wéetlu ko rek ne lii ñu ma jël na feeñ dana feeñ waaw moom kay du yendal moom mbir mi moom waaw lu yéeme la kon wàllu bi sàcc loolee képp ku ci liggéey da nga jàpp sa sàcc buñ la sàccatee nag nga xool topp tànk sàcc bi ba gis ko nga tibb tànk sàcc bi boole ko kaani ak xalu safara teg ko sa biir kër sàcc du fa duggati te sàcc boobu 3 fan nga dégg fa duma bam dee waaw am na benn mala duma ko wax nag buñ la sàccoon nga ray ko si tànk sàcc bi duma ko jàngale te sàcc yi nit la waaw dégg nga ray ko si tànk sàcc bi sàcc boobu da ngay dox dab ko mu dee
am na loo xam ne tey jii jat goo xam ne buñ ko façon léeg-léeg nit woo ma ci di wax ma ne ko naxasaale ko ndax nit ñi ne la dañ maa sàcc te ko sàccuñ ko waaw waaye boo ko jatee ba jàng ba fas mu wax alal ji balaa alal ji bu ci lekki 1 franc day dee balaa moo am jàmm daf ko indi day newi te du dem duus du sanguwaay waaw moonte sa jatu mbokk yi la de jatu pël la de wala yow yëwee torop ñoo si am na yoo xam ne yow bëgguma di débat sax si ndax nit ñi dañ lay woo di la ko laaj te yu violent yooyu bëgguma ko di liggéey waaw àdduna nit da ngay toleera dégg nga yàlla baax na yàlla barke amiin tawfeex xew mucc gu ànd ak ma suba salaatu faatiha amiin ñi fàtte ñi di ñu seetaan adresse moom moo nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow boo ñëw ba si jumaa ja boo ñëwee ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 soo ñu woowee incha allah di leen lay jës di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam